اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة اللهم وبارك على محمد حتى لا تبقى بركة اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام اللهم وارحم محمدا حتى لا تبقى رحمة. kon ñi ngi woon ci buntu bu njëkk bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di waxtaane ci mbiri àdduna ak yi ci aju. jeexaloon nañ nag faslu bi nga xam ne ci la doon wax ci mbiri àdduna ak ay meloy àdduna ginnaaw bi ñu ñëw ci partie bi nga xam ne ci la doon waxee nan soññee ci wattandiku àdduna ba andi woon ay way yoo xam ne nii sëriñ bi nettali na ko ci ŋàññi lu jëm ci wàllu àtte lu mel ne juge di àtte ndax dafa dangereux ndax benn àtte rek àttekat rek mooy dem àjjana muy ki nga xam ne dafa xam dëgg ba bari di ko àtte ñaari àttekat yi nag moom ñi ngi sawara ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ki nga xam ne xam na dëgg waaye du ko àtte te loolu nag bëri na lool ci jamono ji wala ki nga xam ne xamul dëgg ba pare di àtte kon sëriñ bi andi woon ci Silkul Jawaahir nag way yoo xam ne nii day ŋàññi lu jëm ci wàllu àtte sëriñ bi na nag lii bañ koy wax ŋàññi googu mooy ki nga xam ne day jéng ci àtteem du àtte yoon waaye ki nga xam ne du jéng ci àtteem lu mel ne Omar ibnu Abdul Aziz sëriñ Tuubaa nee na kooku ab àtteem ci jaamu yàlla yi gën a màgg ci la bokk. bala ñoo jàll nag danañ leeral dara ci Omar ibnu Abdul Aziz moom mu jël misaal ci àtte bu maandu. Omar ibnu Abdul Aziz mi ngi gane àdduna juróom benn fukki at ak benn ci atu gàddaay gi ci Madinatul Munawwara fa la gane àdduna fa la màgge ci ay nijaayam ci waa kër Omar ibnul Xattaab ndax sëtam la ñooñu ñoo jeexital ci moom lool boole ko booba saxaaba yi ña nga fa ca Madina mu bëggoon sàkku xam-xam lool ci atum nag juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay gi kon boobu nga xam ne du mag ci la ko xalifa bi di Walid ibnu Abdul Malik daal di koy fal mu nekk kilifa ak Madinatu Munawwara ba mu demee ba ci atum juróom-ñeent fukk ak benn ci gàddaay gi mooy ñeenti at ginnaaw bi rek mu daal di koy def kilifa ak Taayif dëkk bi ñaam Taayif mu mujj daal di yilif Hijaaz gépp ginnaaw bi ñu folli ko mu daal di dem Dimashq léegi nag bi Souleymane ibn Abdul Malik jëlee xilaafa gi daal di koy indiwaat sësal ko ci boppam def ko ministre def ko conseiller ginnaaw bi mu battale ne moo koy wuutu bu fi jógee bi Souleymane ibn Abdul Malik faatoo nag ci atum 99 juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci gàddaay yi ci la jël xilaafa gi moom Umar ibn Abdul Aziz waaye li mu gën a màndarga li tax ñuy wax nag mooy maandu ak képp kuñ tooñoon mu delloo sa tooñaange tooñ yi nga xam ne ñi ko fi jiitu woon ci waa Banu Umayya dañ ko daa def képp kuñ ci tooñoon rek mu rendre la justice ñi doon tooñ ñëpp mu folli leen mbugal leen li nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam moom la digloon muy ñuy diisoo mu indiwaat ko di gindikoo ci alxuraan ak sunna ci àtteem moo tax boroom xam-xami jamonoom yëpp sax dañoo mujjoon boole ko ci juróomi xalifa yi jub yi mooy alxulafaa rashidun ñi nga xam ne bu ñu koy wax ñi ngi wax Abu Bakar Omar ibnul Xattaab Usmaan ibnu Affaan Ali ibnu Abi Taalib doonte moom bokkul te saxaaba yi sax waaye dañ ko doon boole ngir maandu gum maandu woon ak jub gum juboon mu yitte woon lool xam-xami sharia yi moo digle xaddiisu Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu def ko bind ko def ko ci ay téere waaye li maandu gi rëy tur wi rëy xilaafa gi ñaari at la ak juróomi weer ak ñeenti fan
ñu ray ko posene ko ci atum 100 ci gàddaay yi ginnaaw bi nag la Yazid ibn Abdul Malik jël xilaaf kon kii moom la sëriñ bi junju naan ba ñuy wax àtte dañ koo ŋàññi mooy koo xam day jéng ci àtteem waaye ki nga xam ne du jéng ci àtteem lu mel ne Umar ibn Abdul Aziz mii ñu doon leeral sëriñ bi nee na kooku ab àtteem ci jaamu yàlla yi gën a màgg la bokk waaye nag sëriñ bi nee na lu mel noonu lu jafe la lu néew la sëriñ bi nee na li gën a bari ci suñ jamono yi ñi ngi mel ne àttekatub Sadum bi nga xam ne buñ xam la ku xool nag sëriñ bi nee na suñ jamono moom jamono te lii muy melal ba tey moo am suñ jamono ñun ñi nee na daal suñ jamono jii li gën a bari ci ñiy àtte ñi ngi nuroog àttekat ba dëkkoon Sadum sëriñ bi nee na kooku ak jéng gum jéng mën nañ cee wax ne benn waay daa waroon am mbaam daa di ànd ak soxnaam ñu romb aw nit ñooñu daa dóor mbaam mi dagg nopp ya dagg geen ba nee na waa ji xaw a tëlbati nii rek soxna si daal daanu mbaam mi daal daanu ci suuf li nga xam ne moom la ëmboon nag daa di avorté ñu daal di kalaame ci ki nga xam ne mooy juge Sadum mooy nit ñu bon ñooñu dëkkoon ca ak waa Seydina Lut nga xam ne dañ daa sëy ak góor ak góor di sëy di ko jaaree ci ginnaaw ci la tubaab jëlee baat bi naan sodomisé ndax Sadum gañ dëkkoon biñ demee kalaame ji juge bi àttekat bi wax boroom kër bi ne ko sa soxna si jox ko ñooñu dóoroon mbaam mi ba mu daanu ñu tëdd ak moom ba mu ëmb delloo la ko nga jël mbaam mi jox leen ñu jëfandikoo ko di ko utiliser ba mbaam mi geen bi saxaat nopp yi saxaat ñu delloo la ko loolu moom mooy àtte bu maandoo di dëgg yow kii ñu tooñ ko nga dolli ko ci ak tooñ donc ci bakkan rek la ko teg sëñ Tuubaa neen nag li ëpp ci suñu jamono ji ñoo ko waa Sodoma yam ak seen àttekat boobu sëriñ bi nee na moo tax ñu ne waajooja dafa ñaan yàlla ci ñoom yàlla daal di wëlbati suuf gi li ñu naan xas wëlbati suuf gi seen kaw nga xam ne kenn desatu kenn loolu mooy nit yi waa Seydina Lut kon loolu mooy jeexintalu loolu mu doon wax ci wattandilu ko àdduna ak lu jëm ci wàllum àtte ak jaxasoog buur yeeg yi demee noonu allahumma salli ala muhammadin hatta la tabqa salaa allahumma wa barik ala muhammadin hatta la tabqa baraka allahumma wa sallim ala muhammadin hatta la yabqa salaam allahumma warham muhammadan hatta la tabqa rahma